Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci visite bi nga xam ne nii démb président Bassirou Diomaye Faye def na ko palais ànd ceeg président Ousmane Sonko mu doon li nga xam ne nii président Ousmane Sonko waxoon na ko bu yàgg ne Macky Sall benn yoon laa ko mës a gis muy ca jamonoy corona ba te war na sant corona bi bu baax a baax te ñaareelu yoon bi ma koy gis damay gagné élection yi. Dem dugg palais moom muy génn palais ñuy def seen passation de service tey jii nii yàlla won na lépp ndax boo leen fàttalikoo Macky Sall ak ñi mu àndal def nañ lu nekk ngir président Ousmane Sonko bañ a jot ci nguur gi. mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax. loolu dafay yokk doole chaîne bi te dafay tax YouTube mën a di conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne ñuy mën a seetaan suñuy vidéo. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mu doon visite de courtoisie bu président bi ñu fal ci élection yi ñu génn di Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal fii ci makkaanu njiitu réew mi. mu ñëw nemmeeku si président Macky Sall. ginnaaw saafonte yi ñaari njiit yi waxtaane lu yàgg lu ñeel dossier yu mag yi ci wàllu état yi di xaar président Bassirou Diomaye Faye. leneen lu ñu waxtaanee ñeel cérémonie de prestation de serment ak passation de pouvoir di jokkalante nguur gi te ñu fas yéene ko amal ñaari fan ci weeru avril ba ñu ci pare nag njiitu réew mi wanaleeg président Bassirou Diomaye Faye mi ko nar a wuutu ci bopp réew mi makkaan gi di palais ak cabinet du chef de l'État. ku xam tuuti Macky Sall man nag xaw ma ko waaye mun naa jàngat nit waaye xaw ma ko musuma jëflanteeg moom benn yoon laa ko gis te corona taxoon moo tax ma ne corona sens la ci moom ndax beneen yoon bu ma koy gisaat bu soobee yàlla mooy suy génn pale ma fay dugg bu soobee yàlla. wala amul. waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo gis nañ visite bi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye def na ko. ànd ceeg président Ousmane Sonko ñu dem visiter ci palais di waajal passation de service bi nga xam ne nii mooy am le 2 avril ñu gis nag président Ousmane Sonko comportement bi nga xam ne nii am na ko jëmale ko ci Macky Sall wan ko ne man jàppaluma la dara di reetaan ak moom ànd ak ci ak mbégte ànd ak ci ak fierté ànd ak ci ak woyofteef ndax Macky Sall xam naa gàcce mu ngi koy rey fu mu toog noonu ndax def na lu nekk moom ak nguuram ngir président Ousmane Sonko bañ a jot ci nguur gi tey jii nii yàlla wan ne ko man noppi naa bu yàgg samay mbir pare naa ci doomu aadama munu ci dara lu wolof njaay di wax nag ku iñaane sa nondin sa deewi ñaaw Macky Sall loolu moo ko dal tey jii nii def na le tout ba président Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi mais président Ousmane Sonko teg na fi ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Faye mu ñëw duma leen ci li nga xam ne nii musul am ci histoire du Sénégal opposition gagné élection yi premier tour président Ousmane Sonko nag yàlla daf ko may ndax boo leen dégloo kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko ne Macky Sall benn yoon laa ko mës a gis muy ci jamonoy corona bi te war na sant corona moo tax ñu gisante mais ñaareel yoon bi nga xam ne nii dañuy gisante mooy dafay génn palais man may dugg palais tey jii nii yàlla dogal na ko Macky Sall le 2 incha allah mu génn palais bi président Ousmane Sonko ànd ak Bassirou Diomaye Faye dugg biir palais ñu nar a liggéey Sénégal nar a teg Sénégal ci yoon bi nga xam ne nii mooy yoonu naataange yoonu avancement. di ñaanal nag président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi li ñuy xaar ci ñoom bëri na yéen bi diis na mais nag yàlla na leen ko yàlla woyofal yàlla buñ ci gis dara lu ñuy ragal yàlla buñ ci gis dara li nga xam ne nii dinañ ci am njàqare ñenn ñi nag ñu ngi nekk di xalaat naan diggante président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye loolu Bassirou Diomaye Faye tontu na ci président Ousmane Sonko tontu na ci sama gars yi lan lañ focus concentré wu ci nar a defar Sénégal bi nga xam ne nii nag fekk 5 ans bi nga xam ne nii élection yi bi ñëwaat dinañ gis changement bu am solo ñun nar a gis Sénégal bi nga xam ne nii ku feebar faju ku xiif lekk sécurité am nit yi nekk ci jàmm.
mais nag bu ñu jógee ci loolu dañuy jàll ci deuxième vidéo bi dem seeti ji kii di Fouta Tampi nag gis nañ ko mu jënd suñu brassard bu sell bi takk ko ne léegi moom waa Pastef la bokk. yow suñu borom moo la dimbali suñu borom moo la samp ku yàlla samp kenn mënu koo samp ku yàlla la samp yàlla nga àndal daal dellu ànd ak yow moo tax yow lu mu métti tu vas sortir vainqueur yàlla la samp de waay ku yor bracelet bu bëri man xam ne sa saa sama profil macha allah Seydina Muhammad lañ doon Seydina Ousmane ba àndoon nag saaba ba àndoon nag Seydina Muhammad borom jaasi bi am ñaari làmmiñ la mu sell mi sell ba Sonko sant bu raar ba li ñoo def Sénégal gëruñu dañoo naroon dof ba genre yii beneen dëkk bu ñu demoon beneen dëkk ñun dañ leen di ñàkk ndax genre mel ni amuñu fenn rus naa moom jibi rus moom def naa ko moom su ma leen rus ma damay fen jibi ñas rus moom def naa ko man gàcce day bàyyi borom jàpp ma fi may waxaa yow nii rus gàcce na man awma gàcce nii de gàcce national laa am damaa rus kay ndax ku yàlla dimbali ku yàlla àndal nga naan danga koy gàkkal wala danga koy wax ju ñaaw te fekk sunu borom setal ko ba mu set wecci amul benn taas nga ne danga koy taasal yaa mujjee taas maa ngi nii taas ay taas kese la moo tax ma sol yëre bu am couleur ndax taas yee bari ci ma léegi man dama leen di laaj rek nag dama leen koy laaj rek ci ñekk yéen patriotes yi sama mbokku patriotes yu baax yi ñi bëgg seen yow bu ñu wax patriotisme dëgg yéen ay patriotes yi la moo patriotisme yéen tax ñu xam ko de bëgg sa réew yéen patriotes yéen tax ñu xam ko fonk sa réew yéen patriotes yéen tax ñu xam ko xam lii baax sa réew di ko def yéen patriotes yéen tax ñu xam ko dangeen a xare ndax seen réew jaayante ndax seen réew deret tuuru ndax seen réew yàq bëri ndax seen réew tëj kaso bëri ndax seen réew waaye tey li ngeen doon xeex seen réew yëpp yàlla may na leen ndam lu ci nit man yéen a ñu gën a ris palmarès ñun ñii waa APR yéen waa patriotes yéen ñu gën a ris palmarès seen palmarès sa dàq foofu suñu palmarès dangeen xeexal seen réew dangeen dimbali seen réew dangeen génne seen réew ci guuta nangu ko ci ay loxo teg ko ci loxo yu wóor le plus jeune président de la République du monde entier son excellence Moussa Bassir Diakhar Faye lu ci yàlla lu ci mën yàllaa ko def lu ci mën nangu ba muy neex te la nangu nag day yombari duma léegi man nag yéen patriote rek laay laaj ci njëkk rek nag laa leen koy laaj te di leen ko ñaan tamit ci njëkk man damay ñaan rek fi ma toll nii fi ma nekk nii sama kuddu Sonko merci sama kuddu jàmm rek la laaj dama leen di laaj yéen patriote dama leen di ñaan rek mën naa toog Ndakaaru ji ma jaay ji gerte caaf wala gerte xott ut lu ma fayee sama kër gi wala permettre leen ma toog Ndakaaru naa ñibbi Fuuta ma bay ji pataas bu pataas bi ñëwee ma ñëw ba fii ma jaay ko sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo Fouta Tampi yow gisagoo dara yow ak seedi morom toog muy dox jeex na Sénégal bi nga xam ne nii moom lañ bëgg muy Sénégalu président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nara liggéey Sénégal képp ki nga xam ne nii tappalekat nga képp ki nga xam ne nii yow wër ci réseaux sociaux yi di def live di saaga di dem di gisi ji président loolu moom nga fi nekkee woon di ànd ak waa nguur gi
yow tey jii nii bu yaboo nga dem créer sa CV dem wari ji liggéey yow waxuma la mbindaan sax mais yow bale raxas duus sax doo ko am ndax tey jii nii Sénégal dafa bëri ay nit yi nga xam ne nii il faut ñu lijjanti seen dossier tappale yi nga xam ne nii moom lañ nekkee woon ci 12 ans yi dafa jot mu jeex alalu askan bi dellu ci askan bi sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.